Salaamaaleykum aduna, salaamaaleykum Sénégal. Serigne Mara ñass la mu Serigne Saliou. Ma ngi won Touba bi ci ay cant yu ñu doon delo ñukal Serigne Touba. Ma ñew di dalu sama téléphone di soné ñu naan ma sawaaji sawaaji. Ma jog jël yad wi japp ne mbira xew. Muy kan nga ka belende. Nenañ ma moggaay yi mu bokkal giow bi ñu wax jox ko mu wax delo leen la mu wax nak gëna tégu réew mi gën ko déglu. Dugg ci xolu réew mi kenn mënu ci dara. Ñun ay talibé Serigne Saliou lañ seud lañ yit ci Baye Niass da keur Baye Yelo gëna bëgg sama way nga sama nit nga duma matti di euf bu la kenn jaxassé ak réew mi lila yalla défal défal na la ko ba nopi Serigne Saliou néna ki jitu rek lañu gis tankam yu dëng ku lay dakk jottu la na xéerum far da la koy sanni way li du muju fenn ta yalla dina la ci défal ndam bul tit bur ragal na la nepp ne jakk ta bu la kenn pis ciow li nak barégul te yefi tambalégul ab jant lay do.